juuduhu tabam nga moom sëriñ bi wa saxaawuhu ak tabeem ga wa amma saxaawu daal tabe ga ëllësi ga nga xam ne jaxalahoo def na ko haada cheikhu bi le sëriñ chihaarahoo muy njiit laayam wala bisate musal taw baxoo malaanam ma xalaa sabilil milki ci yoonu moom lal ihaarati du ak abal wata jal baba te mu mbubboo bi jilbaabihi ca mbubbam ma wata tawwaja te mu ndëppoo bi taajihi ca ndëppam la wa fataxa te mu ubbi baabaxoo buntam ba baada tuulir tijaajihi ci gannaaw yàggug te joom ga wa jaddala te mu yeesal rubuuxaxoo ay pàkkam baada ma kaanat ci gannaaw bi nekkee xaraaban ak ràpp wa jaxal te mu def maa ahoo ndoxam ma xaqiqan mu dëgg-dëggi ndox mi baadi ma kaanat ci gannaaw ba mu nekkee saraaban di janux mooy li leer-leeri mu naaju tàngee di koy séen muy nu am ndox te du am ndox wala fi wax naaj waa ngay tëgal doomam fahamat teyal saxaa'ibuhu niiram ya wa tafajjarat tafet anhaaruhu dexam ya wa xarradat te sab xamaa'imuhu petaxam ya wa tafattaqat tafet azhaaruhu tóortóoram ya wa saalatuwal maaw awdiyatihi ndoxum xuróom ya min baadi ma nadaba ci gannaaw ba mu niisee wan talaxate boy waccuhu kanamam ga baadal xuboo sut ci gannaaw ñëkk ga wal xadabi ak mer kanam gu ñëkk mooy kanam gu ñaaw soppiku medd na ko di waral amu naqar nga xam ne faru baaxu ay tundam mam tuuratu lu ñu tawal lañu min saxaa'ibihi ca niiram ya assawaar yi ya di way rañaan mooy niir ya taw ca guddi ga assaxaabatu allati tumtiru laylan mooy assaariyatu wa zinaaduhu te ay doji béyam min baadi tooli islaadihi waarin noonu la ko andee waaye daa mel ne li gën a fës ci zahir mooy ñu ne woon min baadi tooli islaadiha ci gannaaw yàggug seenug ratax doju béy yu ratax moo doju béy doju yi ñu taal sawara daal moo tudd doju béy buñ ko dóoree dóor rek na nga wut a génn sawara loolu mooy doju béy yu ratax waari yetun mooy yelloog wa sinaaduhu muy way xóoy lañu maanaam nangu nañoo tàkk génne sawara bu doonoon nag wasan duhu kon min baax di tooli islaadihi waarin noonu lay doon waxadiruhu te ab deqam mala ab feesal na alxasna kekk la wa sahla ak joor ga waruwaaduhu te way wëreem tuxbir danañu xibaar bi maa ci loo xam ne yasur dana bégloo al ahla ñoñ ña wa tullaabuhu te way sàkkoom istabsharat bëgg nañu baxda tataabuxi kurubiha ca gannaaw toftaloog seeni njàqare wa shamsuhu te ab jantam ashraqat leer na baxda tuuli xurubiha ci gannaaw yàgguk soxam nga wa mubtaxiihi te aji sàkkoom ja maqdiyul xawaïj ku ñu faj ay aajo la wa suuquhu te marseem ba baxdama xalaa ci gannaaw ba mu wéetee raijun aji jara la fa innahu naka moom fa innahu day dellu ci lee mu ne woon wa amma saxaawu fa innahu mooy jawaabam fa innahu naka moom tabe ma zalat dañutoon alxukamaawu way xam ñi xikam wal akaabiru ak gaa yu màgg ya wa ahlul fadli ak ñooñ gëneel yuusuuna di dénkaane alayhi ci moom way yuraxibuuna te ñuy xemem loo fii ci moom wayan duboona te ñuy woo ak naa fi nit ña ilayhi jëm ci moom li annahu ngir naka moom huwa moom allazi mooy la nga xam ne
tunaalu def na amee bi ci moom al mafaaxiru ndam ya al aliyatu yi aji kawe wala ma aatiru ak ngëneel ya assaniyatu yi aji yëkkatiku mooy am daraja walima ak ngir li nga xam ne warada dikk na fil ahadis ci hadis ya an nabawiyati yi ko jóg yonante minat baxari bi ci ak ñaaxe xale yi ci moom wa annahu ak naka moom xuluqul ashraafi mooy jikkoy way tedd ya wax yi daa gudd waaye daa bëgg a wax ne boo bëggee waxtaane tabeek sëriñ bi da ngay njëkk xam ne tabe ci boppam rek daa demoon dem ba ñëpp gannaawal ko ndax xir gi ci àdduna tax lu waay am rek téye ko du ko nangoo joxe mu misaale ko bunt bu tëju woon mbaa xeeti pàkk yoo xam ne dafa ràppoon lool dara nekku fa ci naataange mbaa lu doon niru ndox te du am ndox mbaa kanam gu ñaaw lool mel ne kanamu ko am lu ko naqari am lu ko meraloo wax na daal ay waxin yu bare bari yoo xam ne ci misaal rek ni nga xam ne moom la tabe ñàkke woon ñu farag moom ndax rek xir gi ci àdduna ba kenn gut a joxe dara bi sëñ bi ñëwee nag mel ni yàllaa ko binde moom tabe bëggul lu may yàlla geesuwul àdduna lu am rek joxe ko ngir yàlla mel ne bu fekkoon ne tabe dafa doonoon buntu bu tëju kon sëñ bi tijji buntu ba bu doonoon ay pàkk yu ràpp-ràpp yu amul dara ci naataange sëñ bi yeesal pàkk ya ba ñu dundaat te naat fekkoon tabe dafa nekkoon lu nuru am ndox boo ko séenee mu nax la fekk njanux dong la sëñ bi ko def kon muy ndoxum dëgg-dëgg bu tabe doonoon kanam gu ñaawa ñaaw gu naqaree xool kon tabe sëñ bi tax na ñu mën a misaale tabe kanam gu rafet rafet gu nëtëxa nëtëx wax na ci daal moom ay waxin yu bare bari waaye li mu bëgg a wax rek mooy loolu mooy tabe jëkk sëriñ bi daanaka xel gi ci àdduna taxoon na ñëw ñu ko def sëñ bi nag ñëw mel daa fekk tabe muy lu ñu reyoon moom mu dekkal ko ngir yàlla te mu ne nag tabe moomu kat ñi yàlla may xam-xam bu am njariñ ñi yàlla may mbaax ak ngëneel ñëpp dañ daan wax tabe ci saw ñaq ak ci alal nu mu baaxe nu mu amee njariñ di ci xiirtal jaami yàlla yi di wane ne tabe ci la ñuy amee lépp luy ndamal adduna ak alaxira te sax am na addis yu bare bari yoo xam ne ñëw na di wax ci mbirum tabe di ca soññe di wax ne itam ku dëggu ci diine faaw tabe googu nekk ci moom mooy faaw tabe mooy nekk jikkoom waaye ju baax ju ne faaw tabe mooy nekk jikkoom waaye nay moom du nekk jikkoom mukk qaala Abdul Wahhab الشعراني في لواقه الأنوار القدسية يحتاج دنا آجو من أراد كبغ التخلق جيكو بسخاي تبه إلى السلوك جم تسوبو على يد شيخ تلخ الأبصرين صادق بدي أجدقل فإنه نكمو يقربه دنا كو جيغنال إلى حضرة الله جم تي بير يالا حزا تدرمو يالا وجالة مماغ وهناك فوفينك يقوى دي دغري يقينه وولوم بالله تي يالا وينفق تمو دندل كل ما لب لو خمني دخل تابنا في يده تي لخوم بخلاف البعيد تي ووتي اجي سوري من حضرته تي حضرته يالا با فانه نكمو
bu diddi day nekk ci safaan ba min daalika ci loolee fala yakaadu du xaw yoo ci di jox li ahad ñeel kenn cheyan dara li doo fi yaqinihi ngir doy di wóoloom nga intaha kalaamu mu ne Cheikh Abdul Wahab Ash-Shahraani wax na ci téere ba tudd Lawaqihul Anwaar ne tabekat yombut wala konte def dëgg-dëgg day dem ba jege yàlla gisatul lu may yàlla yàlla gënal ko lépp lu am atan koy joxe ngir yàlla mu ne kon nag ngay dem ci sëriñ boo xam ne aw na ci yoonu yàlla ba yàlla baaxe ko mu bokk ci ñooñ yàlla mu tàggat la teg la ci yoon wa ko defee nag boo demee dem ba gisatoo ku may yàlla su yaqin toll nu ne kon loo amati rek man koy joxe ngir yàlla daray àdduna du tollooti neen mu fi yow waaye nag ku àggul foofu moom ku deful noonu daanaka joxe da koy jafe lool ndax gëmam gu ñàkk a dëgër ak néew yaqiin day tax lu am rek bëgg ko te jàpp ne bu ko joxee rek ñàkk te am leneen du yomb wa qaala sallallahu alayhi wa sallam as-saxyu aji tabe qaribun aji jege la minallahi ci yàlla qaribun te aji jege la minal jannati ci àjjana qaribun te aji jege la mina naas ci nit ñi baidun te aji sori la mina naar ci sawara wal baxilu aji nay ja baidun aji sori la minallahi ci yàlla baidun aji sori la minal jannati ci àjjana baidun aji sori la mina naas ci nit ñi qaribun aji jege la mina naar ci sawara wala jaahilun aji réer saxiyun ji aji tabe ahab moo gën a sopp ilallahi jëm ci yàlla min aabidin ci aji jaamu baxilin ji di aji nay baxilin mu ne addis ba ne ku tabe day jege yàlla jege àjjana jege nit ñi sori sawara safaanam nag ku nay moom day sori yàlla sori àjjana sori nit ñi jege nag sawara te mu ne ku réer koo xam ne yàlla may na ko ak tabe muy gënal yàlla jaamukat boo xam ne mu ngay sonn ci jaamu waaye dafa doon ku nay wa qaala alayhi salaatu wassalaam alaa yëgal inna kulla jawaadin naka bépp tab fil jannat nekk na ci àjjana xat mun aji waral la xalallaay ci yàlla wa ana taman kafilun aji gàddu laa bi ci moom xat mun xalallaahi yàlla dara waru ko waaye mooy warlu la ko soob alaa yëgal inna kulla baxiilin naka jëpp aju nay fi naari nekk na ci sawara xat mun xalallaahi taxala wa ana bihi kafiil qaalu ñu ne ko yaa rasulallah manil jawaadu ana kan mooy ab tab wa manil baxiilu ana kan mooy aju nay xaala mu ne al jawaadu tabba man mooy ko nga xam ne jaada tabe na bi xuquuqillaahi ci àq yàlla fii maalihi ci alalam wal baxiilu aju nay man mooy ko nga xam ne manaxa bañ na xuquuqallaahi àq yàlla wa baxila te mu nay xalaa rabbihi ci boroomam waleesal jawaadu déet tabba man mooy ko nga xam ne axasa jàpp na xaraaman aji araam wa anfaqa te mu dundale israafan ci ëppal maanaam ci yàqte rek beneen addis ne yonent bi daa waxoon ne ab tab moom ajjana yàlla warlu dugal ko ajjana te loolu maa ko seere maa koy gàddu nekku na it safaan ba sawara rek lay jëm yàlla warlu loolu te loolu maa koy seeral yàlla maa gàddu loolu ñu ne ko loolu de kon war nga noo xamal kan mooy ka tabe ak kan mooy ka nay ne ko kon nag ana kan mooy tabba ana kan mooy nay ba mu ne tabe de moom boo xasee matale ak yàlla ci sa alal bu la yàlla sant ci sa alal nga def ko rek dal ngay tabe nga xam ne mooy farata moo mënta ñàkk te yàlla dalay daldi warlul àjjana ca
loolee tabe gi nga xam ne nag mooy sunna mooy tabe gañ sopp te mooy dolli ay daraja mooy nag lépp loo yorte yoruwoo ci rek nga joxe ko te yàlla tax te fexe ba jox ko koo xam ne loru na ca maanaam def ko daal ci loo xam ne yàlla gërëm la mu ne leen kana itam mooy ka àgg ci la ko yàlla sant ci alalam dafa naye nay ba du ko def mel ne asaka ba dundal njabootam ba àq ju ko war daal mu naye nay ba gàntu ne du ko def boobu nay moom mooy yóbboo sawara mu ne nag kuy xëri ci dajale alal lu mu am rek baax na nga xam ne faaliwut li dagan naam li araam na bu li araamee itam day fab ba mu neex ko rek gannaaw ba nag muy sax-saxee rek di wane ne man damaa tabe ne loolu du tabe loolu da yóbbu nit sawara ndax lu araam moom sawara rek la yóbbu nit kon bu kenn defe ne la ko war mooy fexe ba am rek nu mu amee baax na gannaaw ba nag bu ca saraxee mbaa bu ci joxee addiya mbaa bu ca nangamee ni ki jokku bokk mu daal di baax te fekk mu amee ko ci anam gu araam mbaa lu ko nuru loolu dog tab ak mooy la ku réy réy te da yóbbu nit ca safaan ba wa qaala sallallahu alayhi wa sallam as-saxaawu tabe huwa moom xuluqullaahi mooy jikko yàlla ja al azamu ja gën a màgg wa qaala alayhi salaatu wassalaam maa jubila jàngee fut maanaam bindee fut waliyun ab xeeji lillaahi ñeel yàlla illaa xàll saxaay ndara ci ak tabe wa xusnil xuluqi ak rafet jikko wa qaala alayhi salaatu wassalaam inna allah naka yàlla istaxlasa jagleel na haada diina ji la diine li nafsihi ñeel boppam wala yasluhu te du yiw li diinikum ñeel seen diine illa saxaaw ndare tabe wa xusnul xuluqi ak rafet jikko alaa yëgal fa zayyinoo dee leen rafetal diinakum seen diine bisimaa ci ñoom ñaar mu ne yonante bi nee na woon tabe moom day jikko yàlla joo xam ne mënees na ne mooy jikkoom ji gën a màgg kon nag ab jaam bu tabee daa mel ne koroy yàlla ci jikkoom ji gën a màgg beneen addis ne foo fekk xejjub yàlla faaw yàlla da koy binde tabe ak rafet jikko tabe ak rafet jikko moom faaw rek xeeju yàlla boo gis moom la ko yàlla di bindee muy jikkoom di aw meloom di mbiram beneen addis ne diine ji yàllaa ko tànnal boppam taamul ko boppam moomale ko boppam waaye nag yaari tax diine ji jàkk mooy tabe ak rafet jikko tabe ak rafet jikko yaar la yoo xam ne ñooy defar diine lislaam ji kon nag dee leen jéem yéen ñu wax ne yéen a ngi ci diine fexe leen ba di rafetale seen diine yaar yooyu tabe ak rafet jikko wa qaala alayhi salaatu wassalaam te jaafaw dee leen dumooyu bañ a seet xan dem bi sax yi walis bàkkaarub aji tabe fa inna allah naka yàlla taxala aaxidun aji jàpp la bi yadihi ci loxoom kullama xafara saa yu fakkastaloo hadis boobu yonent bi dane woon ku ngeen gis yàlla baaxe ko muy ko tabe moom jàdd ya muy jàdd def lu jaaduwut say boo ngeen bañ ko koo jàppe ndax faaw yàlla du ko seetaan ku mel noonu yàllaay jàpp ci loxoom ba bu fakkastaloo it du ca yàgg yàllaa ko yëkkati bu daa jóg jàll wa su'ila sallallahu alayhi wa sallam
am ñu sayid walis ab sang xaala mu ne yusuf ibnu yaqub ibnu ishaq ibnu ibrahim alayhim assalaam faqila la fama fi ummatika kon day daa nekkul ci sa xeet wi sayidun benn sang xaala mu ne balaa axakay rajulun waay on tiyeeku joxeef na ko maalan alal wa rusiqate wër sëgaleef ko samaaxatan ak tab wa adnaate mu jegeñal alfaqira aji ñàkk wa xàllat te néew chakaat foo jàmbatam finnaas ci nit ñi hadis boobu dana yonante bi dañ ko laaj ne ko waaw anakan moo di ab sang mu ne xanaa da ngeen di wax Yuusuf mi nga xam ne te di ab yonante baayam Yaaqoob di ab yonante maamam mu njëkk Isxaaq di ab yonante maam ja jiitu jooju muy Ibrahim ba tey di xaritub yàlla gannaaw ba mu doone bi yonante xanaa kon Yuusuf ngeen di wax ñu ne ko xanaa kon sa xeet yi kon amul benn sang mu ne kay ku yàlla may wërsëg te may ko itam mu tabe muy fonk ña ñàkk ñu néew doole di leen xeet li ci alal ja nga xam ne néewaana kenn di ko jàmbat ku mel noonu day mooy sama sang ci sama xeet wi kon ku yàlla wërsëgale alal ji lew nga di ci dimbale ñu ñàkk ñi di ci faj aajo yi di ci def lu baax te yàlla rek tax nga xam ne néewaana kenn di la jàmbat yow ci sa bopp itam lu nit ñi lakkale ci laaj ak yalwaan du tax nga jàmbat leen ku mel noonu mooy sangu xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam baa nga ne kenn la ci sangi xeetam wi ndax sang yi dañoo bari ci xeetam wi yaxlam xamal ne an hada cheikh na ko bi ne sëriñ xafidahu yàlla na ko doolee wattu allahu yàlla lahu ñeel na ko xaslataan yaari jikko fi saxaay ci tabe maa faalahuma yooyu mës leen a def karimun jenn aji tedd qablahu ci ak jëkkam ihdaahuma benn ci ñoom ñaar annahu naka moom daxaa ñaanoon na allah yàlla an yu'tiyahu mu jox ko manaasilal kuffaari wàccukaayu yéefar ya wala nga ne këri yéefar ya fil jannati ci àjjana wala ma tayaqana ba mu wóoloo ijaabatu duhaa'ihi wuyuk ñaanam nga jaxalaha def na kër yooyee hadiyatan muy addiya li ashaabi rasulillahi ñeel sahaaba yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wal uxra ba ca des muy àndahoo naka moom maa baata mustafanaan fii dimmatihi ci baatam xat bu mukk shay'un dara min anwaaxi dunya ci xeeti alali àdduna wala fii dimmati waahidin du ci ak yenn ci baatub kenn min abnaa'ihi ci ay doomam xayral kutubi ndare téere ya wal libaasi ak koddaay la allati la nga xam ne yataxawabu dana watandikoo bi ci moom xalat taxaarati ci laab maa annahu àndoon naka moom fii kulli yawmin ci bépp bis yatihi dana ko dikkal min anwaaxi dunya ci xeeti àdduna min anwaaxi dunya maa loo xam ne ya jillu dana jombaateeg dana rëy anil xasri wëri ak takk fa saarat te mujj bu yootuhoo néegam ya bi sababi zalika ci sababas loolee okaasata haadihi naaxiyati di okaasu gile wàll te atiha dana koo dikkal wufuudu shuharaa yi mboolooy waykat ya way dikki waykat ya min kulli naaxiyatin bàyyi ko ci gépp wàll